أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكيني توبتي واني مدام سيمبن نيجي وات نيجي وات في سيسنو بنين رسالة بوها مانتني ووغو دغه لنكاي واخ ووغو دغه سي تراديشنال رسيت بو خامتاني ما شاء الله وا سنغال نيب خام نانكو موم لا نين فا سيني انديل تاي ان شاء الله لغي دنج لين بريزانتي سونو انغريدياني بور مونو جوبو سي ليغي ان شاء الله ووغو دغه بي ناك موم داغي سوخلا دوغوب بو ديف تيري داغي اوت سو دوغوب ابري nga def ko tiere mon ko sa tiere dadi bo pare nga dadi baye nonou tek bi nga soxlo tamit souk li ben noix de muscade la am nañ fi tam suñu sucre vanillé am nañ fi tam suñu sucre fondance ak touti sel ci casse bi nga xamantene su lañu noté suñu sucre bi am nañ fi tam suñu tiga dégé bi ko defal suñu wogu dégé bi inshallah légi dañuy djublu ci sunu ingrédients dañuy jël sunu bol bi yaatu bi dal di soti tiere bi wa tiere bi 1 kg la dégé bi tamit kilo liga inshallah légi dañuy ñew tamit def sunu dégé soti ko inshallah on a mis le dégé. Après, on va mettre le sucre et les autres ingrédients, inshallah. Aujourd'hui, on va préparer une recette traditionnelle sénégalaise, wogu dégé. On va verser le sel, un peu de sel pour relever le goût. On prend le sucre. Après, on va mélanger le tout. Inch'Allah. Le sucre est là. On va rajouter un autre. Légui def nañ ci nu sucre légui dañuy jëlat ci benen cop sucre rek inshallah ñaar cuillère rek yi lañ ci def yi nga xamantene mom lañu naté inshallah benen baangi ni légui dañuy jël suñu sucre vanillé sorti ñu jël suñu sucre fleur d'orange sorti ko ça c'est bi ni moy sucre vanillé bi mom lañ ci def bu fleur d'orange bi mo nek ni machallah am nañ goob bu neex bi muscade noix de muscade mom lañ ci def légui dañuy ñeu mélanger le tout inshallah légui ingrédients yépp suñ ko mélanger après dañ koy tay inshallah on va mettre un peu d'eau. J'ai oublié de mentionner l'eau dañuy ci dolé dañ ci def tout ci ndox après ñu ñew rek may ko ben petit jaxassé mélanger inshallah dal di koy jaxassé mélanger on a mis un peu d'eau après on va mélanger inshallah wa mbokk yi gis ngeen mélanger nañ suñu ingrédients ba paré légui dañ koy sorti ci suñu indé inshallah pour mën ko tay mëna am suñu wogu bi inshallah ndox bi nak bo gisé ndox ci pour mu mëna koléw parce que bu féké dang ko bayé nonu du day tassaro dal day melni buraké ciéré ngay défal mais wogu lañu bëgg inshallah wax ma dara sax mais xet bi machallah mi am xet bu neex wa mbokk yi machallah suñu wogu mbokk yi paré nañ gis ngeen suñu wogu def nañ ko ci indi bi ba tay ko bu sous mi ngi ni légui dañuy dag rek inshallah pour déguster bismillah
ni nañ ko défé suñu indé bokoy tay mën nga ko arrangé bamu ki bamu nek ben cercle nga dali tay inshallah so paré nga découper ko wa gis ngeen découper nañ suñu wogu bi mi ngi ni masha Allah texture bi rafet na ba pare head bi mi xé ñeex na dañuy ñëw rek def ko tek ko suñu plateau inshallah mi wogu dégé inshallah ma ngi koy yakal képp ko xamantene rek yaa ngi top ci wañu madame sembel di top suñu ay vidéo di len wax ngeen abonné di partager di liker ñu ngi ñëw ak yeneen recette machallah fi ci wañu madame sembel ñu ngi koy yakal ñepp diko yakal wa oxti fillah machallah diko yakal ñepp wogu dege baangi ni texture bu rafet legui dañuy déguster inshallah machallah neena amna gu vanille mi genn na ci